asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni si yéenay suivre seen bii di VVTV ñu am mbégte ak contentement comme ni ñu ko baax defee rek di wër fi nga xamante ni si mooy biir réew mi ak bitim réew di gëstu information yi nga xamante ni si moo jot a gën a rot di leen ko indil fii seen YouTube VVTV noonu lañ ko baaxoo defee démb Fatick fi nga xamante ni si mooy hôpitalu Fatick kat démb dafa am lu fa xew mooy étranger yi fi ñëwoon doon def ay opération war a jàll tamit fi nga xamante ni si moom mooy Gambie ñoom ko dañoo seetlu ni démb si guddi dañoo jël seen matériel bi nga xamante ni si moo gën a seet dañu si defee seen opération yi loolu nag nekk lu tiis si ñoom nekk aw naqar ñi ngi nekk ci enquête yi waaye ba léegi jotagun résultat yi xamagun kan moo ko jël waaye ñi ngi def ay recherche ba léegi loolu nag nekk lu ñaaw loo xamante ni si képp kuy sénégalais di nga ko ñaawlu ndax kat ay nit yoo xamante ni si bokkoo leen dara dikk fii di la liggéeyal waaye tamit jëf ji ñaaw ji xew te itam ñu waroon a jàll fa li nga xamante ni si moom mooy Gambie te mbir mi dina tardé lu bëree bëri ci li nga xamante ni si waroon nañ kaa liggéey loolu kat bépp Sénégal bu ko dégg rek wala nga fekkee loolu wala nga xam ci dara di nga ko ñaawlu dañ leen di bàyyeeg seen Jili Mbay mi nga xamante ni si moo nekkoon foofu mu leeral ñu tuuti ci mbir bi ak ni mu demee. waaw noo ngi fii ci hôpitalu Fatick bi waaw dafa am matériel bu ñu sàcc fii ci hôpital bi matériel bi nga xam ne moom la ñu war a opérer moom lañ sàcc biir bolok waaw xam naa incha allah directeur bi ñoo ngi ci xam naa personne bi nekk ci biir hôpital bi ñoom ñoo ko sàcc waaw parce que ci guddi gi lañ ko sàcc loolu nag bu feeñut dana gàllankoor Gambie gi ñu jëm parce que Gambie lañ war a opérer fa lañ waroon dem am fa 2 semaines waaw lii dañuy wax ne moom lu ruslu la lu gàccewu la fi ne ñi ngi ci enquête bi en tant que ñoo xam ne dañoo jógee seenum réew ñëw di dimbale beneen réew boo xam ne xamuñu leen ñu ñëw ci hôpital bi ñu sàcc matériel bi nga xam ne moo gën a fort ci li ñuy def loolu moom dëgg-dëgg moom dafa ruslu kon matériel boobu moom la ñu sàcc fi mu toll nii ci loolu lañ nekk nii waa kay Cheikh Aline Badara mi ngi ci ak directeur bi waaw loolu nag mën na jural problème hôpital bi waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Serigne Jili Mbay. jërëjëf Serigne Jili Mbay kon mbokk yi looloo nekkoon li jot a gënoon a rot ci yéene kaay ñu leen jox dig daje beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf.